asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitum réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal ñi ñëw ci Moustapha Diakhaté voilà Moustapha Diakhaté nag yaakaar naa ne dégg nañ ko mi ngi dal kii di président di Bassirou Diomaye Faye ndax mooy président voilà dégg nañ ko moom it mu ngi commencé di opposé wu daal di wax voilà di wax ne Bassirou Diomaye Faye lan la defal Sénégal moom moomu toog moomu kay moo war a laaj lan la defal Sénégal dégg naa nag ñu naan moom xaw ma dafa am benn mouvement xaw ma lan ak lan ak lan Moustapha Diakhaté kan mooy topp ci ginnaawam rek kii nga xam ne xel mi mu yor xam xelum lan la nga naan da ngay dem ci mouvement am di ko dawal ko guddeel moo tax sénégalais yi te ngeen a ubbi seen bopp yi kii teniwul ñii nga xam moom maanaam ab chroniqueur la rek bu nekk ci site internet yi ab chroniqueur la waaye du xam-xam bi du xel mi du image bi du xam-xam du dara voilà parce que daanaka yaakaar naa ne kenn du leen ko présenté kenn du leen wax image am kenn du leen wax lim fi wax lépp parce que vaar yaa ngi ci biir internet bi lim fi doon wax lépp waxuma dara waaye ñu baax ñi fi tuumaal ñëpp voilà ba ci sunu sang bii nga xam ne ni daanaka mën naa ne loolu yëpp mu ngi fi te moom mii moo ko doon wax léegi nag kii taxawal mouvement am ay nit ñu nekk ci ginnaawam naan dañ ko koy dawal loolu képp koo xam ne yaa nga ca mouvement moom boobu rek man jàpp naa ne bokkoo ci ñi nga xam ne dañuy tabax am réew parce que kii du dara loo xam ne nii mi ngi koy wax pour Sénégal man cee jariñu xam naa ne ndaw ñi moom duñ jël référence ci moom voilà mag la moo xam ne benn ndaw xalaatuta mel ni moom kenn xalaatuta taxaw ñu naan la yàlla nga mel ni Moustapha Diakhaté voilà parce que lii problème bi mooy comme li ma ko waxee rek du image du dara ñi fi doon tuumaal ñëpp tey jii ñu ngi nii tey jii ñoo falu tey jii ñoom ñoo nekk président tey voilà xanaa mu dem ci mëneen réew gàddaay te bari na ay sénégalais yoo xam bu nu sañoon nee nañ yow nga gàddaay réew mi nga génn réew mi parce que yow say wax amul benn njariñ la amul da ngay nekk site internet yi di wax rek te nit ñi seetaanatul dañ koy sappe voilà site internet yi bu la neexee defal sondage voilà demal ci site internet yi di fa wax kenn du ko xool kenn du ko vi parce que amalatoo leen njariñ wax bi ngay wax amul benn njariñ yow defaloo dara Sénégal nga fekk ñoo xam dañoo liggéeyal Sénégal nga ne lu ñu defal Sénégal xam nga yow boo taxawee fii nii Bassirou Diomaye Faye lu mu defal Sénégal yow kay lañu war a laaj lan nga defal Sénégal moo tax mag du caaxaane bopp caaxaane ngeen seen bopp ba ñàkk seen nguur gi ngeen amoon seeti leen fu ngeen tag comme ay weñ ngeen fu tooy yi ngeen dal fii moom dara lu fi tooy amu fi boobu ngeen jéem a xool nag beneen système bu ngeen doxee ji wala ngeen doon ay opposant bu ngeen ñimee taxaw opposant nag moom yombatul gis nga fi ngay jaar fépp li ngay daj lépp ay lacrymogène ak lu ne da nga ko daj waaw bu fekkee ay opposant ngeen na ngeen ñime rek lacrymogène yi moom na ngeen ko ñime rek voilà beneen bi ci des tamit moo yi waxuñu opposant nekk ci site internet yi di wax rek ba yut voilà yow moom xam nañ la bu baax a baax xale yi sax joxuñu la respect parce que yaa ñàkk a jox sa bopp respect voilà ñi ngeen doon bañ ñu toog nan fala force te ñoo nekk seen i président fala force bu ngeen ko bañee ngeen gàddaay dem ci yeneen i dëkk ndax yéen ngeen gàddaay sax moo gën ci réew mi ndax amul leen benn njariñ réew mi voilà seen i poste rek ngeen di dundal ak seen i intérêt waaye loolu jeex na da ngeen jéem a xool nu ngeen def voilà beneen bi ci des tamit ñii ñu jox réew mi duñ leen bàyyi benn yoon gis nga ancien système bii ñu xeex ban jóge fi élément par élément kenn lu duñ bàyyi ñu dugg ci biir gouvernement bi voilà ku ci dugg dañ la dénoncé wala boog ñii nga xam ne dañ leen a fal dootuñu am jàmm parce que moomu leen réew mi fu tooy ngeen dal seen bopp rek ngeen lijjanti réew mi ñoru leen ñun Bassirou Diomaye Faye faluñu ko ngir leneen dañ koo far pour mu defar réew mi voilà bu réew mi defaroo nag yéen ñëpp da ngeen defaroo voilà wax ngeen dese nag yow moom li la dese si ay at sax daa bëriwul ndax yow màggat nga voilà beneen bi des tamit mooy site internet yi di ko éviter ñoo war a xoolaat seen bopp bu baax a baax am na ay borom xam-xam yu fi nekk yoo xam ne ci pétrole la ñuy wax ak gaz ak zircon jël leen ñooñu teg leen ci seen plateau yi ñuy génn xam-xam bu wóor te leer waaye jël ay nit yoo xam ci kaw nit rek la ñuy dal moom sa waaye loolu du plateau dara voilà te des na ci kanam tuuti nag képp kuy defati loolu sa plateau kenn dootu ko seetaan bay ba ngeen jël seen i responsable réew mi daa am fu mu jëm borom xam-xam yi lañ soxla ñi nga xam ne ni dañoo géeju ci xam-xam xam am réew ni muy doxee ni muy développé voilà waaye bu ngeen di jël classe Moustapha Diakhaté gi léegi ñu bàyyi leen fi léegi ngeen di xool seen i vie du mat fukki vie yi mat parce que nit ñi bu boobaa dootuñu soxla ñii
dañuy soxla ñi nga xam ci zircon pétrole gaz phosphate loolu nga xam dañ ko bëgg a xam mu nekk seen réew ñooñu la ñuy topp plateau yu nekk yooyu la ñuy topp waaye ndax ñooñaay wax xam-xam waaye ñii moom sa waay des na ci kanam tuuti kenn dootu leen xool voilà yéen site internet yi nag bay bu ngeen teel a jël seen i matukaay di xool bu baax a baax ñi ngeen di éviter ci seen plateau yi Sénégal day avancé de day dem de parce que li ñu bëgg a xam mooy zircon gaz pétrole yooyu noonu dañ ko war a xam matière yooyu noonu xale yi ñu defar leen ay centre formation mais jël nit ñi nga xam ne duñ wax duñ nekkuñu ci lu ab jàmbur chaque jour guddeeg bëccëg diw lam sol diw lam def image ba ak yooyu noonu amul lu benn njariñ loolu jeex na voilà kon bay boon ngeen jël seen i matukaay te xam ne classe Moustapha Diakhaté yi moom kenn dootu leen xool ku ci bëgg am ay vie di gagné ay vie ak i abonné bay boon nga teel a teggi Moustapha Diakhaté mi kum nar a ñëw sab site internet nga tëjal ko say bunt parce que moom waxu fi dara du wax xam-xam du waxee xam-xam du waxee dara bala maa dee nag mu naan day tegu mouvement fu mu jëm ak kan mooy topp sa ginnaaw di la dawal ci sa mouvement boobu noonu kon dama xam ne ñooñu ne wax di yàlla xam-xam toq ndox nekkul ci seen bopp voilà moomu leen réew mi voilà mag ñi nga xam ne doy nañ référence ñu ngi fi xàmmee nañ leen